Assalamualaikum cher internaute ginaaw bu len di yo vidéo bi nak alerte lay doon du gis ngeen li xew ci es xalé bu goor bi nga xamni doon nañ ko jema ray far sa borom dogal mu mucu dañu wax ci lolu parewul fekk ca barni amna xalé bu jigen bu tollu ci juroom ñetti at bu ñu ag ci kawam ba paré fat bakana mi ngi xew le 25 avril 2022 ci su metti u dal ci ak njabotam di ay wajuram ak famem ñu leen koy jaalé té di leen massaw parce que metti na lool don lo xamni tamit état bi daf ci am responsabilité bu reey reey parce que phénomène bi dafa don lo xamni dafa commencé bari ci réew mi ay xalé yu ñuy ray ay jigéen yu ñuy sakku ba paré ray leen manam di néewal doole ño xamni seen katan déméegul noonu wala sax yalla mo leen bindé néw doole comme jigéen niko yalla bindé naturel la manam goor yi ñoy gëna dëgër bo xolé niwul doole gi ci côté bobu la gëna jëm mu doon lu metti lo xamni état bi war na ci taxaw parce que baax na lool ñuy am ay train baax na bu tay ñu am train bu suba ñu am esat ginnaw suba ñu am BRT bi ak leneen ak leneen mais suñu sécurité moo ko ëpp solo suñu sécurité moo ko ëpp solo te loolu état bi moo ñu ko ameel état bi moo war a yor sécurité képp kuy Sénégal mais mënul nekk fépp mënul fu ne mu yëg fa policier mënul fu ne mu yëg fa benn agent boo xam ni mën na garantir sécurité ña fa nekk mais daan yi war nañ ko mën a xoolaat daan yi war nañ ko mën a xoolaat pourquoi pas pende moom ku rey ñu rey la pourquoi pas ku rey ñu rey la fi nit dafay rey ni sax dem tëdd jël benn 10 ans génnaat juróom nit ñi mel ni ku deful dara alors que warul demee noonu képp ku rey nit dañ la war a rey bakkan moom bakkan moo koy fay an nafsu bin nafs wala ayna bil ayn wala anfa bil anf bakkan moo ko war a fay lu doon lu metti nag alerte bu may jox nag parents yi laa koy jox comme li ma waxoon démb rek ñu bàyyi xel xale yi bàyyi xel ban heure la ñuy génn ban heure la ñuy dugg bu ñuy dem école ñu yóbbu leen bu wàcc jotee ñu dem jëli leen suñu dem école nañu leen jàpp seen loxo ba ci biir école bi ñu teg leen ci ay loxo yu wóor bu wàcc jotee bu xale bi génn école bi ay parents ñëw ñu jël si ko wala yebu ñu kenn ku ñu xam lu ñëw jël dañu war a ñëw jël si ko soit ñu yebal kenn koo xam ne ñoom xam nañu ko waa école bi xam ko mu ñëw jël si ko xale bi tamit fi muy jàngee bu fekkee ay parents dañu yebale pour ñu jël si ko bu ñu toogee ab diir war nañu woote saytu gëstu ndax xale bi àgg na parce que xale bu ndaw bu toll ci juróom ñetti at wala fukki at ak lu mënti doon maanaam xale boo xam ni mënalagul boppam rek war nañ ko di sàmm fu mu toll waxtu bu ne war nañu xam fan la xale bi nekk ak lan lay def waxtu bu ne ay parents war nañu ko xam di ñaaxaat parents yi comme ni ma ko waxee woon léegi rek ñu gën a bàyyiwaat xel di sàkku ci état bi tamit mu gën a bàyyiwaat xel suñu sécurité gën a yokkaat kaaraange bi ñu xoolaat daan yi bu baax a baax parce que affaire yi bari na lool ci dëkk bi surtout faat bakkan bi ak viol bi kenn xamul nu mu toll mooy loolu metti na trop di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneen vidéo jot dañu bari.